18 Safar. dëkk bu sell bi di Touba mënees koo tudd te sa xel du dem ci grande mosquée bu Touba muy jumaay Touba ju mag ji nga xam ni mën nañ ne mooy symbole dëkk bi ak juróom-ñaari soroor yi nga xam ne moom la am waaye ca njëlbeen jumaay Touba ju mag ji ñaari soroor dong la woon moo nekkoon ci plan bi ca jamonoy Serigne Mouhamadul Moustapha Cheikh Mouhamad Fadal Mbacké nekkoon deuxième khalife général des Mourides moo ñëw yokkaat ci yeneen ñetti soroor muy juróom muy ñaar yi nga xam ne ñoo nekkee ci penku bi benn bu ci nekk di mesurer 29 mètres ak yeneen ñaar yi nga xam ne ñoo nekkee ci soowu bi benn bu ci nekk di mesurer juróom-benn fukki mètres ak yeneen ñaari soroor yi nga xam ne moom la fi Serigne Cheikh Sidil Makhtar Mbacké yokku muy juróom-ñaari soroor am na nag soroor bu mag boo xam ne moo nekkee ci digg bi ñu dëppee ko Lamp Fall tur wi bàyyee ko ci Serigne Fallou Mbacké soroor bu mag bii di Lamp Fall ñoo ngi ko liggéey ci surface boo xam ne mi ngi toll ci 210 mètres carrés mi ngi nekkee ci digg jumaa ji gën a féete ak buntu soowu bi mu nekk ab tour boo xam ne forme octogonale la amee maanaam juróom-ñetti koñ la guddaayam mi ngi toll ci 86 mètres maanaam juróom-ñetti fukki mètres ak juróom-benn muy war a tolloog immeuble bu ñaar fukki étage ak juróom-benn soroor bii di Lamp Fall juróom-ñetti poto yu mag a mag ñoom ñoo ko taawu lépp ci ab fondation boo xam ne dëgër gi foo ko takk weesu na ko lépp di ay xeer yu dëgër ciment fer ak béton armé soroor bi bu ñu ko doon peese mi ngi toll ci 4800 tonnes muy ñeenti junni tonnes ak juróom-ñetti téeméer am na ay escalier yoo xam ne ñoo bàyyi ko ci suuf ba ca kaw mu toll ci 514 marches maanaam juróomi téeméeri escalier ak fukk ak ñeent ci boo ko yéeg am na it ab ascenseur boo xam ne am na ci diggu soroor bi boo xam ne mën na jël ay nit yu bari lépp ngir yombal yéeg bi ak wàcc bi ñi nga xam ne dañuy visiter jumaay Touba ju mag ji bu ñu fi ñëwee bu ñu yéegee ci soroor bi maanaam daañu am vue muy gis bu rafet ci mboolem dëkk bu sell bi di Touba ak li ko wër ak terrasse bu yanj bi nga xam ne moo nekkee ci jumaa ji am na ñaari làmp bu xonq ak bu bleu boo xam ne ñi ngi nekkee ci catu soroor bi boo ko dandee lu toll ci fanweeri kilomètre da nga ko séen ñu taal ko ci ab weer ak bidiw boo xam ne ñoom ñoo nekk ca catu soroor bi soroor bu mag bi am na ay projecteur yu ànd ak lumière yu taaru yoo xam ne bu ñu tàkkee ñoo koy gën a yanjal am na it beneen lampe bu xonq moo nekk ca cat ba di orienté avion yi nga xam ne dañuy naaw di romb dëkk bi ngir ñu mën a xam ne am na lu kawe lu nekk ci barab bi lumière yi nag mi ngi bàyyeekoo ci source électrique boo xam ne capacité bi maanaam doole gi ay junni volt la soroor bi def nañ fi ay haut-parleur yoo xam ne moom mooy yombal bu ñu noddee foo mënti toll ci biir dëkk bi ak li ko wër nga koy mën a dégg 18 Safar. Wa